quelle vitamine? Mango, pomme, orange. Murakai, orange, pomme, mango. Xam sax bal la ci wara choisir lek ban mo ci gëna bari vitamine so Allah. Orange, vitamine C, vitamine Z, vitamine N. Bu ma nekké xalé yow xawma la. Orange gi ngonnou ci gulel mendam. Jardin ha ci tu foot. Ngo jina mango ci. Mango lay jël ndax bu ma nekké xalé mango la doon satchu. Bi mo am vitamine nak bi. Mira kay mayum suñu bëgg mango ngeen di jiw mango wa nga dem ci ñu mango ene safi ene wéli ene safi ene wéli ene safi ene wéli ana ka ser na ko ñama ta ku doon dumul sa yay resu ku jodi ñamerta ñamerta ku ana anda dum no dum ñamerta ku mi da anda dum no sa wadi dum yar ñamerta ku di mi mema ka ocho ar hi far ku jongo pour da wada na pour ñamere ak ci yam ke ka balé oh problème mako si la jouli gay wallah balé sa ñam ku ku mi ba hi far civilisation zéro té hay ku du sa ñamerta ku do wana no ñamerta mar mar gu nit né kañu ni ñamir de al wahdi kudda kudd wala kon kudd sa ñamir ni ni comme ni c'est pas civilisé koni mata ngeesel yow yow mata ko ngeesel hein nga comme ñamir sa dum ni mi